Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. ñu ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ko ba naal yi mu am ci liggéeyu Cheikh Fall bii yàlla sunu borom kàttanal ko mu def ci lu kawe njortam di jottali ay nuyoo ak cant ak ngërëm yu bàyyi ko fi moom jëm ci Cheikh Modou Mountakha bi nga xam ne moo di jëwriñu di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko moom njabootu Sëñ Tuubaa gépp ba naal yi mu am ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii mu def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay cant ak ngërëm ak nuyoo ak ziar mu jëm si mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi waaye nag di jottali ay cant ak ngërëm akub ziar mu jëm si mboolem njabootu boppam bi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay rakkam di ay doomam di ay sëtam di taalibe yi kenn ku ne si ñoom la nga jàpp sa digg ak moom mooy ndono la nga xam ne moom la fi Cheikh Fall bàyyi rek muy am yitte doon ab taalibe rek di teewlu ndigali Sëñ Tuubaa yi di ko jëfe na mu ko bëggee yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñoom ba sëriñ bi di yàgg koo am ni nga xam ne noonu la ko sàkkoo jataay bii nag li ko waral mooy ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ Amdi Fall Sëñ Modou Mbenda gannaaw ba nga xam ne jotoon na ndigal ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha muy ndigal yoo xam ne day ndigal yu tegaloo ñun ñëpp ñu teewlu ko bi si jiitu woon di sàmm wormay Touba ndigal loolu li nga xam ne sëriñ bi yeesaloon na ko si jëmmam ji ak njabootu Cheikh Fall gi xamal ko ne ko dëkk bii kat naka jëkk kaaraangeeg yoon mi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag fa nga xam ne foofu la ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon rek fa laa ko fas yéene delloo muy lépp luy kaaraangeeg dëkk bi teg naa fi loxol maam Cheikh Ibrahima Fall nga ànd ko ak njabootu Cheikh Fall gi ngeen wattul ko Sëñ Tuubaa ndigal loolu yi ba ko sëriñ bi jotee danoo daal di sant nu daal koy séddoo jottali ko mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall booba ak léegi nag ñu ànd si di si dox di si xalaat ngir bëgg li nga xam ne moom la si sëriñ bi jublu mu am ko na nga xam ne noonu la ko bëgg loolee mooy sababu biir bii nu toog te dégg lu fenn ni soobu nañ si liggéey bi dëgg-dëgg waaye nag tey jii nag ñu am digalul ñu tànnal ñu bis ñu war see sóobu muy dibéer jii ñu jëm donc tombeek bis bi nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi xam naa daañu si dellu si léegi si ndigal bi kon nu xam ne bisu tey am nañ ndigal si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ngir nu tabbi nag si liggéey boobu bi nga xam ne mooy sàmm wormay dëkk bu Sëñ Tuubaa bii di Touba te nga xam ne ñun ñëpp fi lañ ne te amul loolu moom ni nu koy sàmmee nag waxtaane nañ ko ñun ñëpp nag ba xam ko li am solo daal mooy képp ku ñuy déglu xam ne foo mën a bokk si yoon wi xam ne ndigal loolu li nu sëñ bi santoon tàbbi nañ si bisu tey incha allahu dimanche muy dibéer ji ñu jëm danañ ci sóobu tàmbali ko ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi digale ñu fas yéene koo jëfe noonu ñuy sàkk ko si ñi nga xam ne ñoo jóg di dem ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki kenn ku ne si ñoom fexe ba li sëriñ bi bëgg na ko sëñ bi bëggee mu amee ko ndax li nu gënal day moo doon du ñu jóg mukk di fekk fenn lu ñuy dindi buñ sañoon bala noo agsi kenn ku ne la nga jàppoon te bokk si loo war a bàyyi nga bàyyi ko bala noo agsi fii ndax ñun ñëpp jaayanteeg Sëñ Tuubaa rek moo la fi indi te moo la fi bàyyi kenn ku ne la nga diggee Sëñ Tuubaa mooy loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi te Sëñ Tuubaa li ñuy digal njariñi kese la te njariñi ñun rekk ko moom kon nuy sàkku si mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk si dëkk bii di góor ak si jigéen waaye rawatina jigéen ñi nag ñuy sàkku si ñoom lii nga xam ne mooy bëggu Cheikh Modou Mountakha mooy nu méngoo ak ay taalibe yoo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa lañ képp ku nu gis doo am sikki sàkk xam ne ñii njabootu Sëñ Tuubaa la nu fexe ba mel noonee mooy nu wan ginnaaw lépp loo xam ne bokkut ak war may Tuubaa lépp loo xam ne day wuññi war ma ji lépp loo xam ne da koy day xajamal lépp loo xam ne day ñaawal
loolee nu fas yéene ko woon ginnaaw te doyloo sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu bàyyi ko ndax nit kat boo joxee sa bopp ka nga jox sa bopp dalaa doy te da nga ko war a doyloo kon nu doyloo sëñ Tuubaa si jox gi nu ko jox suñu bopp fas yéene li mu nu digal nu def ko loola la ñuy sàkku si mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu jóg jëm si ñoom muy góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ne li nu lim ci xët wii téere bii ne sëriñ bi dafa bëgg nu won ginnaaw loolu ku si nekkoon nga fas yéene ko won ginnaaw ku si nekkutoon nga fas yéene bañ saa jaar ñu ngi sàkku si taalibe yëpp nga xam ne seen yaakaar génnul sëñ Tuubaa loolu yi ñu taxaw si ba bu nu agsee fi ñoom sax bu nu fa fekk lu nuy lijjanti loola moom la ñuy sàkku si ñoom dinañ ko yaatal léegi su ko defee ñëpp xam ko yaakaar naa bokkoon na si li nga xam ne mooy xeeti politique sëriñ bi wax ne bëggatul nu def ko Touba ñu bàyyi ko lu jëm si wàllu yëngatu politique mooy ay ndaje politique ay meeting ay réunion yooyu yëpp ba si bureau de vote yi nga xam ne moom moo sàkkoloon boppam nu dindi ko bañ ko fee def loolee ñun ñëpp ñu fexe ba sàmmonteeg loolu ba bu nu ko gisati si Touba bi si dolliku di ñaareel ba mooy waggar gi nga xam ne war nañ koo waggar baatul sëñ Touba bi ak njabootu sëñ Touba bi ak baatu mboolem koo xamante ni kii këru diine nga yor te nga xam ne ki koy def ñu ngi si biir dëkk bi di Touba mooy ñu jox ab cër bu mat sëkk njabootu sëñ Touba bi waaye jox cër bu mat sëkk gépp kër goo xam ne këru diine la te nekk si réew mi wala si bitim réew képp koo xam ne kii daal yaa ngi tudd yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi lay sëñ baa ngi sàkku bu kaddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw wala lenn lu ñaaw bàyyi koo si ku dëkk Touba di jëm si moom sëriñ baa ngi koy sàkku si mbir yëpp ñu taxaw si ba dara lu ñaaw ba mu bàyyi koo si ab murit jëm si njabootu sëñ Touba bi waxutuma laa keneen koo xam ne dangaa bokk si këri diine yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi beneen bi mi ngi doon lépp loo xam ne bépp forme jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo bërëb yi si Touba si anam yoo xam ne du anam ñu tege si aw yoon mi ngi mel ne loolu day tàbbi si liggéey bii nu sëriñ bi doon liggéey loo rek bu yàggut muy si gaar ba ak si marché bi ak si corniche bi muy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon wi ak bërëb yi nga xam ne ñëpp ko séq ak tëli bi ak marché yi si anam yoo xam ne dëppoowul ak la nga xam ne mooy yoon mooy nga ñëw ba si aw yoon nga def sa cantine wala nga def ko si mbedd mi wala nga jël sa atelier wala sa garage def ko si mbedd mi wala nga tabax sa kër ba mu génn ba sa biti nu mu la soobe lépp loo xam ne muumoo ko daal bokkut si sa moomeel si liñ la jox loolee nga bàyyi ko ak ki ko moom muy sëriñ bi su ko defee lam sa bëgg moom moo ko xam mu def ko sax loola sëriñ baa ngi bëgg du sa kenn tàbbi ndax képp ku ko def incha allahu danañ ñëw dindi loolee beneen bi mooy gépp jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo lu xeetoog am tëgg wala lu xeetoog ay yëngutu yu jëm si li ñuy wax musique ak yu mel noonu si xew yi ak si kër yi yëngutu yooyu nga xam ne day wowal ab xol yàlla bëgg ko yonti bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ko sëriñ bi nee na nu moytu ko sant na nag njabootu Cheikh Fall gi fépp fu ñu ko gis wala fépp fu ñu ko dégg nu dem fexe ba loolee jóg fa beneen bi si dolli ko mooy jaay ak jëfandikoo lépp luy xeetu sàngara ak lépp luy xeetu am tux moo xam lu ñuy tux la wala lu ñuy naan te muy soppi xelum doomu aadama sëriñ baa ngi sàkku képp ku koy def nga bàyyi ko képp ku koy jaayit nga bàyyi ko te jaay ñi koy jaay sax ñoo jiitu ndax bu nu ko jaayut duñ gis ku ko jënd kon nag loolu sëriñ baa ngi sàkku képp ku ko doon def si dëkk bi nga bàyyi ko loolu bokk na si li nga xam ne ndigal yi sëriñ bi di wattuloo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu war koo taxawu beneen bi si dolliku mooy lépp lu jëm si wàllu am po moo xam ne pom nappantu la lu mel ne ay xeeti carte ay xeeti PMI wala ay xeeti loterie wala ay xeeti damier wala ay xeeti mariage xeet yooyu nga xam ne day wowal ab xol di soril nit boromam yooyu sëriñ baa ngi sàkku
nu moytu ko waaye sant na njabootu Cheikh Fall gi ñu dimbalante ak murit yi ngir nu mën ko woon ginnaaw ba faw beneen bi si topp mooy lépp lu jëm si col gu yiwadi si góor ñi ak si jigéen ñi waaye nag rawatina si jigéen ñi ndax si ñoom la ëpp la nu koy gis mooy col yoo xam ne say cër day nekk si biti koo dajeel mu teg bëtam te loola di lu xaraam di loo xam ne sëriñ bi yàgg na koo tere si dëkk bi yàgg naa sàkku nu won ko ginnaaw te ñun ñëpp ay taalibe lañ koo si ne doob murit nga jëflante ak moom te li nga xam ne mooy tax nu doon ab murit mooy nangu ndigal li te jëfe ko loolee sëriñ bi sonn na lool si digle ko ak di tere kon nag sëriñ bi bëgg njabootu Cheikh Rafal gi taxaw temm si ndigal loolu yi fexe ba nu sàmmonteeg moom mooy lépp luy col gu yiwadi sol lu gàtt wala sol lu xat wala sol lu xar nga xam ne boo rombee ñuy gis saw yaram wala bàyyi sa boppum neen bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu nu yokk loolee sëriñ bi wax na nu woon ko ginnaaw ba képp ku ko def incha allah boo dajeeg Baay Faal yi danañ ko saafara bu dee si góor ñi col gu yiwadi weesuwul ñi nga xam ne dañuy sol ay tuba yi di ko wàcce ba si suuf nga xam ne tuba yi jiital day nekk sa biti wala nu sol ay xeeti tuba yu gàtt yoo xam ne dañ koy doxantoo si biir dëkk bi yenn saa nga dem ba si peggu jumaa ji gis ko sol tuba ju gàtt di dox di wër jumaa ji wala mu sol vêtement boo xam ne ab dënnam lépp ngi si biti loolee lépp bokkul ak war ma sëriñ bi nee na ñi koy def ñu bay ko te it sant na njabootu Cheikh Rafal gi ñu taxaw ngir soññente ak ñoom ngir ñu won loolu ginnaaw bi si dolliku mooy bépp xeetu yokk karaw wax nañ ko muy li dem si mees ak si ay greffage loolu nag sëñ baa ngi sàkku ñi koy jaay si dëkk bi jëkk ñu bàyyi ko ban koo jëndati ngir jaay ndax bu nu ko jaayul ñi ko bëgg duñ ko am fu nu ko jënde wala feneen fu nu ko jënde buñ ko andee si dëkk bi danañ xam ne ñoom ñii lii faggoowuñ ko si dëkk bi te loolu lu yomb saafara la mooy suñu bokk jigéen ñi li jëm si mèche li jëm si ay greffage li yokk karaw te bokkul ak li sëriñ bi digle loola nañ ko fas yéene woon ginnaaw ndax képp ku ko defut incha allah boo dajeeg nun wala bu nu dajeeg yow te daje bi mënta ñàkk ndax fas nañ yéene dootuñu jóg si terrain bi bu nu dajeeg yow da nga ko bàyyi wala boog da nga si daj loo xam ne loolee jëru ko bi si dolliku mooy lépp luy wàllu ay xërëm ñuy jëfandikoo ay xërëm si dëkk bi dañ leen saytu xool leen ba xam fu ñu nekk ndax sëriñ bi yàgg na see def ay soññee bëgg lool nu won ko ginnaaw ndax méngoowul ak lu yàlla gërëm méngoowul ak lu yonent bi gërëm te sëriñ bi moom lislaam rekk la woote kon nag képp kuy ñaan na nga ñaan ci yàlla ak yonent bi waaye bul ñaan ci lu jëm si ay xërëm wala ak njibar loolu sëriñ bi dafa wax ni nan ko woon ginnaaw ñi nga xam ne danoo yor ay moto di si togg ay jigéen ay jigéen moo xam ay xale yu jigéen moo xam ay mag ñu jigéen góor guy togg jigéen moom sëriñ bi nee na loola sopp ko bëgg ko si dëkkam bii nan ko woon ginnaaw képp ku nu dajeel nga di ko def la nga yor waruwaay ba nga yor des na ko nangu te su boobaa dootoo si jot insha allah leneen li si dolliku mooy bépp njàngale moo xam ne day jàngale ku jëm si diine jàngale islaam si ay téere wala ay mbir yoo xam ne dafa wuute ak njàngalem sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moom mooy islaam lislaam rekk la woote lii nga xam ne moom la indi si am njàngale si dëkkam bii si njabootam bii dara génn si lislaam kon képp koo xam ne dangaa sàkk weneen yoon wala dangaa sàkk beneen wet goo xam ne da nga faa bëgg a jàngale bu wuutee wala mu waroo ak Serigne Touba nii nga xam ne noonu la peegee lii ba di ko ba jàngale ko sol ko si njabootam gii muy law ba nëgëñ képp ku fi indi leneen loo xam ne da nga see jublu détourné wala fab bi xale yi ba dugal leen si yeneen forme gëm loolee Serigne bi nee na fépp fu ñu ko xam na fa njabootu Cheikh Fall bi dem su ko defee ñu dindi ko fa ba mu set wicc loola bokk na ci li nga xam ne moom la Serigne bi wax. li nga xam ne mooy salle sport yi si dëkk bi gis nañ ko ay ñoo xam ne dañoo tabax def fa ay xeet yi ñuy tàggat yaram léegi-léegi nga dafa fekk ay jigéen ñuy sol ay yëre yu xat nekk góor ñi di dañuy tàggat seen yaram loolu it sëriñ bi nee na jigéen ñooñi ay na leen loolu bu ñu ko defati bu ñu demati fenn fu ñuy defee bërëbu tàggatu yaram si biir dëkk bi loolu sëriñ bi tere na ko si dëkk bi ku génn defee ji ko fenn nag yaa xam waaye biir dëkk bi moom sëriñ bi sant na njabootu Cheikh Fall bi bu nu ko fi defati bu nu ko seetaanati li si dolli ko mooy football it gone yi bëgg nañ ko lool te sëriñ bi wax na ba tey
yaakaar naa amul benn tere bu ñu mas a tere te boolewuñ ci football te ñu koy def ay taalibe lañ yooyu ne sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar kon nag bu fekkee lañ wax dëgg la li sëñ bi bëgg nan ko def football yomb naa bàyyi su ko defee nu bàyyi ko ci mag ñi ak ci ndaw ñi parce que yéene nañ njabootu Cheikh Fall bi fépp fu nu fekk kuy football wala nga di ko dundal ci biir dëkk bii daanu jëflanteeg yow ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg faaw mu am lii nga xam ne moom la ñu lim nag di ay bunt yoo xam ne sëriñ bee nu ko tànnal wax na ko ne nañ ci soññente nañ ci labirante sëriñ bi wax ne noonu mu ko waxee nañ ci labirante ak bokk taalib yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi nun ñu jóg jëm sa ñoom ñu fexe ba ñoom ñu xam ko ñun ñii nga xam ne si ñoon jóg di demee ñu ne ñu xam ko bu wér ba xam ni loola si nun ñii la jëkke waaye day jàll nag ba si ñoom ñëpp nag gannaaw ba nu sàkkoo nag bala noo agsi fi ñoom nañ sàmmonteeg loola te tënku sa ñu ne ñu ngi wax ni képp koo xamante ni kii lii sëriñ bi wax da nga see wane ak fetteerlu wala nga lànk ne doo ko def dinañ jëflanteeg yow nag jëflante boo xamante ni bii su boobaa di nga xam ne la nga nekk waroo saa nekk ndax loola mooy ndigal li nu sëriñ bi jox ñu fas yéene ñuy ñaan képp ku si nekk nga bàyyi ko bala noo àgg ak yow foofa ndax li sëriñ bi bëgg faw mu am te nun njabootu Cheikh Fall fas nañ yéene amal loolee sëriñ bi bëgg mooy li sëñ bëgg danañ ko def képp koo xam ne kii nag da ngaa taxaw fettarlu ne lànk ne doo ko def xamal ni da nga dajeeg nun te daje ba ngay dajeeg nun dana doon daje bu tàng jib su boobaa nag da nga xam ni loolee jëru ko kon nag nangoo gën walis ñuy wañ sab loxo di la teg ci aw yoon loolu moom la sëriñ bi waxoon nu wax ko ci wàllu lu jëm ci wàllu liggéey bii incha allahu dimanche ci suba danañ xëy tàmbali liggéey bi